tefe ci ñëwee ko ci sëriñ bi ci bàttal waaye day taxawlu boobu rek. sëriñ waxoon na la ñett yi waxtaan nañu ko rek yem bi bari sëy nga itam nga dem ci bàmmeel fóot mi ñu la doon fóot seetloo say bàkkaar seetlu dafa bari lool te tiis nga fàtte yàlla lool sàggan lool ba mu doy waar nga xam ngeen ba tey ngëm moom dana tilim dana wàññi ko waaye feeg nit ki nga gëm ne yàlla moom lu am la te moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alquran dëgg la te kaaba gi mooy sa xibla mu wóor la yooyu yëpp gëm na ko lu mu metti metti ak foo mën a jaare da nga dem àjjana bu fekkente ne nag sëñ bu ma sëñ moom li ma waxoon sànq ne dana yër lawhul mahfuz ba gis turu taalibeem buñ bind ci safara mu faral ko moom ci boppam ci loxoom ci ndigalal suñu borom bind ko ci fa ñu bind tur yi way texe ña waaye ma ne mucc kon ay daraja la taalibe yëpp mën nañoo mucc waaye mucc yi dañoo rawante ki ma waxoon sànq borom sukuraat su nekk ci ba tey moo tane ki nga xam ne tiis mu am ci sukuraat am na ko ci bàmmeel ba keroog yowmal xiyaam mu dekki daje sëriñ ba mu tinu ko ñu baal ko kooku itam ba tey am na ko mu tane ki ñu poñe talaata ko ba mu tàyyi ñu jëmale ko safara ba mu xëñ bi ba mu defee ne ba ma koo ci def ñu tinu ko mu dellu yu yëpp ay ramm la te mu ay darajaat la ki nga xam ne nag suñu borom daf koo teggil woon yooyu yëpp ndax suñu borom moom lépp te sañ na lépp te ko tabe la te kuy jëfeel coobare la bu ko neexee mu bind ak jaam muy moy ba dee mu yóbbu ko àjjana mu bind jaam mu di ko jaamu di wattandiku ba dee mu yóbbu ko safara dara du ko ci fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu keroog yow man am suñu borom dana ne séex ci jaam ñi ni ñuy àjjana laa leen jëme sama yoon sànni ca ne séex ni ñuy safara laa leen jëme sama yoon sànni ca sañ-sañu ngoog sañ-sañu bi nag li muy bari bari am na jaam ñoo xam ne xamal na leen ne leen képp ku aju ci yéen ruus naa leen ba duma ko lakk bukk ñàkk a lakk nag leneen na fi leneen ci wet bi sëñ bi ci boppam nee na boo amee boo wéetoo ci sëñ bi ba sëriñ bu fekkente ne daf laa sori bu mën a koo laaj doo ko seeti mu di la waar wala mu di la tiital wala mu di la fàttali yàlla wala mu di la soññ wala mu di la xamal dara wala dafa faatu wala mu ngi waaye du la ko defal da nga wut keneen koo xam ne moo lay fàttali yooyu yëpp di la yee di la sant luy tax nga bëgg yàlla di la sant luy tax yàlla bëggal sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gënal yàlla ci jaam ñi mooy kii bëggloo yàlla jaam ñi ak kii bëggloo jaam ñi yàlla maanaam kii fexe ba nit ñi bëgg yàlla ak kii fexe ba yàlla bëgg nit yooyu ñooy ñu gën ci nit ñi kon cheikhu tarqiya ak cheikhu taalim jotuwul ak cheikhu tarbiya ak cheikhu taalim jotuwul ak cheikhu tarqiya dara kenn ki nag mën na nekk ñetti sëriñ yëpp mën na koo dajale waaye ki nga xam ne dafa dem jéblu xamul dara li nga xam ne mooy dawaaru cheikhu taalim maanaam professeur ci enseigné sëriñ bi du moom la war mu jàngal ko moom ci boppam moo war a dem jàngi principe bi l'islam di seeti ku koy xamal diine l'islam ku koy xamal yomal xiyam turaayu bàmmeel jéggi siraat ku koy xamal xàq yi ku nekk xàq bi la ameel ku koy xamal itam nan lay jàppi sëriñ bi ak nan la koy liggéeyale ak nan lay seetee moom kon ci jël bu jullit lekk nga xam ne xëy na fu mu gisee sëriñ bi xew-xew wala moo amee addiyaam di ko siyaare bi di ko jox sëñ Touba daf daan yëg duñ ko gis waaye daf daan faral a génn bu génnee yii saa dañ koy ubbi volontaire fii ci sàkkati mu toog ñun ñu bari par ñaaray jaar bu ñaar aspect nuyoo mu ñaana leen ñu jàll ñeneen ñaar ñëw bu fekkee ne mbooloo mu bari nag ba muy toog waxtaan ak ñoom lu dul loolu bu fekkee ne nit ñi dañoo bari bari du yem day génn biti toog suuf ñu waaw ko lu mel ne der wala ndis mu laaj lu mel ne layu ñu def ci suuf mu tàmbali tomb yi ak rëdd yi
di waare ba nga xam ne ki fa jóge dana toog weer tiitam du dal ndax tiit ak njàqare ak jaaxle ak tiit ci boppam xeeb boppam ak dellu fabuwaat beneen fabu bu bees ci wut ngërëmal sëriñ bi ak ngërëm jéem a jub bu fekkoonte ne ñi ko yóbbu nit ci àjjana yombe rek la loolu nit bu ko def waaye li mu daan ñàkk jot lépp nga xam ne fu mu nekk mu ngi ci boromam lépp teewul yëgoon na ne lu war la loo xam ci moom mu génn gisante jaam ñi di leen waar di leen yee di leen digal di leen tere ba nga xam ne kenn ku nekk dafa daan mel ne bis bu ne nga gis ko ndax li muy def ci yow boo ko gisee da nga fi jógee ay weer loola ne ci yow kon nit ki li nga xam ne cheikhu taalim daf ko war a xamal du ko mën a séenu ci sëriñu njëbbal bi li nga xam ne itam cheikhu tarqiya ko mën a xamal du ko séenu ci moom kon loolu dafaaru boppam la boo xam ne ëllëg dañ ko koy laaj leen kat sëñ Tuubaa nee na seytaane bi mu seetee ba gis sama diggante ak sama borom jag bi mu jag weesu naa yàq mu ne naa ko ñaawal ci bëti ñenn nag mu ne loolu nan la koy defee mu ne foo fekk mu fekk nit koo xam ne néewul ci la gën mu ne ko tuddool tee ndax ñu rafet njort ci yow bu ko neexee mu ne bàyyi faal laa te du dara wala mu ne nangam laa rek tuddoo ko yooyu yëpp seen bopp la ñuy nax seen bopp rek la ñuy nax murid taalibe bu ne dafa war a roy sëriñam dafa war a seet li sëriñam gënoon a fonk mu fonk ko sëriñ Tuubaa li mu gënoon a fonk ci adduna gannaaw alquran ak tagg yonent bi moo di xuppe waare yeete bee salaat xoli nit ñi ñu delloo leen ci yàlla mooy benn sëriñ boo xam ne ku indi téeméeri junni ci indi kaamil alquran ci indi xaalis bu bari bi balay dem dana xeeb boppam ndax borom kaamil bi ndax fonk bu mu fonk rek alquran mooy sëriñ bi nga xam ne fi ñu defar ba mu nooy ba neex dañu defee ne nit a ci war a tëdd alquran la fay tëdd ci suuf ndegam dana tëdd te lu diggante yu gàtt lay tëdd ba ko nit laajee ne ko ndax yow ndax da nga nelaw mu ne ko duñu ko nit fenn de duñu ko def fenn kon kuy taalibeem war ngaa farlu kuy taalibeem foo nekk yaa fu war a joxe exemple da nga war a am diine amuk taalibeem ci mag ñi fi newoon daf cee amoon góor gu ñuy wax Moussa Mbaye dafa farlu woon am diine ba nga xam ne doyoon na waar amuk taalibe ba nga xam ne kenn mënu ko wax ku ko woo ni ko wuy sëñ bi ci sa kaw lay jaar ba ku koy woo da ngay làqu moromum taalibe mu Moussa Mbaye de bu ëppalewul du ñu jot leen Moussa Mbaye bu ëppalewul du ñu jot leen xanaa xam ngeen ne témoignage bu rafet a ngoog seede bu rafet a ngoog loolu mooy murid faral naa di nekk li ci misaal di joxe ay sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Ibrahima ñu mel noonu ñoom daanaka mag ñi toppoon ci sëñ ëpp noonu lañu mel kenn ku ci nekk moo la gën a yaru fa jàng ba ne ar yaru ba ne nër di ko sëñ Fallu daan waxe boo koy seet doo xam ne xam na dara ndax teggin yu bari ak yar akuk taalibe loolu mooy yoon wu rafet bi sëñ Tuubaa tànn yoon wi mu tànn mooy foofu li yàgg bu ëllëgee buy tànn ñi muy yóbbu ca daraja yu kawe yi ci ñooñu leen di jëkk a tànn ba noppi ñi mu yaraloon bopp ak ñi nga xam ne kuy yaree ni muy yaree yar na ñooy góor ngay jigéen na seen xel dem ci soxna Fat Jambake ak li muy jigéen lépp ni mu meloon jéggi na dayo léegi sëñ Tuubaa mas na ko ne mas na koo yeegu di ne ko yow maa ngi bëgg bu keroog yow ma xëyaamee bu ñu togalee Sayyidatuna Mariama sees tegal Fatima bintu ak Sayyidatuna Fatima ak sees tegal la sees ngay nelaw ndax leen di leer ne kon nit balay am lu mu bëgg dana xañ boppam lu mu bëgg léegi ngir mu am la mu bëgg ëllëg sëñ bi wax ne dina bi koo xam ne istishhad da ko def bi qadri kaddi taktasibu almaali fa man talaba alula sahara allayali tarumu almajda summa tanaamu laylan laqad atmaata nafsaka fi lmuhaali ci kem ni ngay sonne rek ngay amee teraangay ëllëg yaa ngi bëgg teraangay ëllëg di nelaw guddi xamal loo nga sa bopp lu mun la nekk laqad atmaata nafsaka fi lmuhaali sëñ Tuubaa li mu bëggoon réew lépp mel ko
liggéey la boo xam ne tàmbali woon na ko nam ko tàmbalee daara yi daara ji fi nekk daf leen di teqaleeg nit adduna ñi ba noppi ba nga xam ne dootuñu am ak ñoom benn jote ñu dëkk ci àll ba nga xam ne seeni morom dong lañuy gis duñu gis kenn nit ku leen di tilimal wala ku leen di wàlle jenn jàngoroy adduna ñu bañ a gisati waa adduna ñu Sidna Omar defoon saaba yi bi fi Sidna Abubakar jógee ñoom ci seen bopp fu ñu toll sikkar ak xasida ak alxuraan ak liggéey dëkk xiif bu digg dóom nga xam ne seytaane dafa leen di daw fu mu ci yaree noonu ba ñoom ku ci mat ba mat sëkk ba nga xam ne kenn mënatu laa yóbbaale koo dajal da nga koy yóbbu waaye kenn dootu yóbbu bu sampal la daara yooyu itam bu loolu continué woon day mujj ñëpp daj ñëpp di nit ñoo xam ne li ñuy wax ay saint la ñuy doon liggéey boobu la tàmbali woon te bu continué woon daanaka Sénégal ñëpp dañuy nekk nit yu mel ne ñooñu ma tuddoon kon taalibe li nga xam ne mooy waru garam na xam diineem na saxoo turu yàlla alxuraan turu yàlla la xasaayid yi turu yàlla la ki nga xam ne dafa bëgg àgg ci yàlla mi nga xam ne noonu la ko aji laaj ji laajoon léegi bu fekkente ne ñu ngi jàng xasida yi wala alxuraan te di ko jox xàqam nan la koy joxe xàqam buy jàng xasida yi na ànd ak laab bu ko mënee na jublu penku fas yéenee jaamu yàlla na génne ci xolam lépp loo xam ne du yàlla na amul tiit ci réyaayu bi mu tiim kiy tagge ak ci muy tagg fooraay ji mu foor na nekk ci xelam moom dong bu ko defee mu sàkkal boppam waxtu woo xam ne daf ko koy def loola ni Imaamul Xasaali radiyallahu anhu waxee ne noonu la tudd tur yàlla di def ci xol mu ne mu ngi mel ne yow mu yor sa jaas wala sëmiñ fekk si garab di ko gor waxtu wu sëmiñ ñu dalee rek am na lu dagg naka noonu tur yàlla wax boo xam ne teewlu nga delloo si sa xol ci yàlla waxtu woo tuddee baat bi ngay tudd rek mu ngi mel ne noonu jaas bi di dale ci doj bi noonu nga xam ne noonu ngay gànja aset bi tilim noonu lay def sa xol day dem ba mujj mu génn la ci day dem ba mujj boo di dox ci suuf si mel ne sa tànk du laal suuf da ngay dem ba nga xam ne yow sa bopp da ngay gis ne yaa ngi njoolaay boo xam ne nga gëm ba wóolu ne boo yëkkati woon sa loxo teg ko ci aw asamaan da ngay dem ba wóolu yow ci sa bopp mën a nangoo attana waat ne bâtiment bi boo tëggoon rek téye ko da nga ko yëkkati da ngay dem ba sentir loolu te yooyu ay jaari yu njëkk la yoon ñi nga xam ne moom la sëñ bi ubbi woon dafa tànn ci nit ñi kenn ñi ci nekk yoon nga xam ne ci lañ war a jaar ni nga xam ne noonu la Xasaali yi wax ne ni nga xam ne médecin bi bu fekkee ne fukki nit yu bokk benn jàngoro ñëwandoo nañ ci moom mu boole leen benn faj dana rey ñii garab gi du leen jëriñ dara ñii seen tawat dana yokku ñii mel nañ meloon ñii wàññi seen tawat wàññi ko tuuti waaye du ñu wér ndax li nga xam ne ci la war a bàyyi xel yëpp aarif bi moo raw médecin bi ndax moom bu leen sut rek boo accès dana xam jan jàngoroy xol nga am da ngaa rëy da ngaa tayeel da ngaa sàggan da ngaa bëgg toog da nga bëgg adduna da nga bëgg daraja da nga bëgg alal wala da ngaa am ay mbañeel ay xeet nit ñooy bañ ñooy sàkk sa diggante ñoom dara te jullit waru la am ay noon yu dul seytaane dong la yàlla ne nañ ko noonoo amul kenn ku yàlla ne nañ ko noonoo ku dul seytaane inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan moom dong la suñu borom digle ne nañ ko noonoo beneen bindee da santaane yow nañ ko noonoo rawatina ak jullit sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ kenn ku ci nekk nag ak sa méthode kii daf lay sant jëf joo xam ne mooy dindi loolu ci yow nekk da nga rëy mu di la sant yalwaan wala da ngaa bëgg lekk mu di la woorloo wala da ngaa tayeel mu di la wàcceloo ay kaamil wala lekk am na nag ñeneen ñoo xam ne duñ ko def ñoom fii ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy yare himma ak tarbiyatu bil himmati mooy loolu waaye ak tarbiyatu bi sirri bokkul ak loolu tarbiyatu bi sirri sëriñ bi nga xam ne moom la yàlla may man-manu minute bu nekk dana yër xoli taalibe yëpp ya ca penkoog ya ca soow ni ñu day minute bu ci nekk dana leen nemmiku ba xam lu ca nekk sëriñ boobu mooy yare sirru boobu nag am na ñu ko sëriñ bi sañ a yare ak ñu ko sëñ la yare ñi nga xam ne ñooy awliya ñooy xarit yàlla yi wala yàlla yi jëm ci moom nga xam ne téere yi dañu ne kenn mën na ñàkk sëriñ seexu tarqiya kenn mënu koo ñàkk wala doo àgg ci yàlla am na ay exception yu bari ndax am na ñoo xam ne Sidina Xadir moo leen di tërbiya moo leen di jox ismullahi am na ñoo xam ne daf malaaka ci boppam moom leen suñu borom di war ci mooy def seen tërbiya ak seen tarqiya waaye yooyu yëpp bu fekkente ne nit ki dafa dajee cheikhu tarbiya bi mooy lijjanti loo ba mu jaar ci waa ji waaye nit ki di wax moom mi ne dafa jébbalu am na devoir mooy lan
na fexe lu jiit na xam ay farataam ndax sëñ bi kat ci boppam dafa nekk ci bind mboolem ku aju ci man digal naa la na nga xam say farata ak say sunna war muy naa leen ne dinaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam dana ca nekk dal di bind téere yi mu bind yëpp jàngale ca julli jàngale ca koor jàngale ca aj jàngale ca joxe asaka jàngale ca na ngay jëflante sa morom sa mbokkum jullit sa mbokk ak sa lépp taalibe bi na farlu ci raxas bopp mooy raxas xolam bu mu am ak benn jullit ak mbañeel bu muy jàpp na bëgg jullit ñëpp ngir yàlla bu ñu jógee na bëgg murit ñëpp xusuusan ngir yàlla ngeen ko dégg sëñ bi ak liñ bokk ci jëm mbëggeel boobu muy bëgg jullit ñi ak murit ñi mooy gànnaay ji jiitu ci gànnaay yi muy gànnaayoo ngir mën a dem ci yàlla ndax al mahabba maanaam cofeel mooy war waay bi nit ci di war jëm ci yàlla mooy jiitu lépp ashawq wal mahabba ay secret ci nekk yoo xam ne moo tax ñu ne balay kenn àgg ci yàlla da ngay judduwaat mooy lan mooy da ngay am gestion bu bees boo xam ne li nga weesoon ci sa gannaaw lépp suul nga ko mais nga ne nekk goo woon jullit nekk goo woon dara tey jii nag parce que nga yéenee tàmbali jaar ci yoonu yàlla nga dindi njëkk a dindi ci sa xol bépp mbañeelu doomu aadama bu yàlla bind nga dindi ko ci sa xol nga jëkk cee sol bëgg jullit ñëpp bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg seen bi loolu yëpp nag li ci nekk mu mel ne garab gooy jëmbat am na lu koy suuxat li koy suuxat mooy turu yàlla mu sax ci jëmiñ waxoon naa leen ñeneen alquran turu yàlla la turu wuñ la jox ne la di ko sikkar waxtu sàngam nangam yoon turu yàlla la xasaayid yi turu yàlla la ndax xasaayid yi suñ bi def na ci lu nekk aaye ju nekk ak secret ba ca nekk mu tënk ko xasida barke ba ca nekk def na ko ca xasida bu fekkente ne nit ki ak xol bu sell ak yëpp mooy lan lii sa kanam nga yëpp diisaay bi mu diis teewlu ko ci sa xol loolu mooy warwaay bi ngay war mooy xëcc cofeel bi mooy tax itam cofeel bi di foor ba li nga sopp nga xam ne boo koy tudd day ànd ak sopp bi nga ko sopp da ngay dem di tudd yàlla ba mujj booy nelaw salam yi di tudd yàlla nga dem ba yow sa bopp nga di ko dégg di koy sëccër yëpp di tudd yàlla nga dem boo demee ba foofu da ngay yëpp ne kon yow foo toll yaa ngi jaamu yàlla booy nelaw ak booy nelawul booy lekk ñam li ngay tibb da ngay dégg dañuy tuddee yàlla wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi Cheikh Abdoulaye Charani nee na bis ba ma ko njëkkee dégg nee na wax takkusaan la dama julli takkusaan ci jàkka ji dana jëf di bëgg a génn kenn bu ma romb dégg ni muy waxee subhanallahi al azim subhanallahi wa bihamdihi nee na ba ma génn jàkka ji lu ma romb muy bant muy jëmmi nit muy jëmmi ndundat lu mu doon mu di tabax lu ma romb rek dégg na muy sabbaa ba mujj ba may dégg géej jën ya ca nekk ni ñuy sabbaa nee na ba mujj loolu gêné ba ma ñaan suñu borom mu dindi ko kon xam ngeen ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ulama zahir dañ koo taawile ne lu mu doon rek lisaanu xaalam mooy sabbaa ji ñu jàpp ne masalan ci liggéey butéel bii xereñ bi mu xereñ ak xam-xam bi mu xam ak mën-mën bi mu ko mën ba defee ko nii mu rafete nii loolu mooy seede si muy seede ne ku am mën-mën la ku am xam-xam la ku xam na muy liggéey la ñu jàpp ne kon ñooñu daal kon gisee ne ni nga gisee doomu aadama bi ni ko yàlla binde mu mat ci wet bu nekk manquéwul dara mu ne xereñ googu rek mooy sàbbaa gi ñooñu mooy ñi nga xam ne ak ñi ci martaba bi ñuy dégg ci seen nopp yi sàbbaa googu nga xam ne moom la lépp di sàbbaale suñu borom te loolu lépp li koy mayee wenn yoon wi dong la li aji laaj bi doon laaj ndax lu yàgg taalibe bi sëriñ bi féete na ko wet goo xam ne mënu faa féete boppam ak lu mu farlu loola tax ñu ne sëriñ mënu la ñàkk te waaye wax boo xamee ne dox na ba mu wóor ko ne àgg na ba àgg fa mu jëmoon léegi araam na ci moom ñu jóg sax ngir siyaare ji sëriñ bi lu tax suñu borom dafa sanc ci xolam te nangoo fi mu geesu leneen lu dul suñu borom sëñ Tuba xam ngeen ne bi mu demee ci géej gi biñ koy jox wirdu Qaadir ak wirdu Tijaan ak wirdu Saazili yi biñ ko daataan jox Mahmoud dañ koo fàtte loolu lépp lu ko doomu aadama joxoon lépp muy ci yàlla muy wird muy sikkar muy leneen lu mu mën a doon mu bàyyi ko
biñ ko daataan jox ngir bi yooyu suñu borom dafa sanc ci xolam ba nga xam ne araam na ci moom mu jóg di siyaare ji benn jëmm bu yëkkati woon benn tànk jëme ko ci benn jëmm bu yàlla bind bu dul Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana laa yor tànk boobale yomal xiyaam ndax lu mu doon mooy nga ganee jëmm joo xam ne jeexalul dara lépp lu mu xalaat ne bëgg nga ko mu indi la ko ba mu doy nga jóg ne yaa ngi xaaraan ci togg càllal fële dana dañ ci yow noonu la mel waaw laaj bi gudd na gis naa ne sori naa ci trop ki nga xam ne daal dafa jébbalu dana seet li mu manqué am na loo xam ne sëriñ bi amee lu ko moo di jàngal ko xam-xam moo war a am farlu boppam jàng bu amee loo xam ne ni dem na ba xam ne mënu koo xamee ci jàng mu di laaj wala lu ko jaaxal war na fexe ba xam ku ko xam mu dem mu leeralal ko mën na it seet sëriñu tërbiye itam beneen mën na ko am bokk na sëriñ bi mu jébbalu waaye sëriñu tërbiye li mu warloo moom mooy di ko xamal digganteem ak boromam di ko xamal ñi koy lor ak ñi ko jëriñ di ko wan yoon yu muy jaar ak yi nga xam ne ku mën a lor doomu aadama la te mënu koo xam lu dul ci loolu ñu di ko xamal di ko xamal itam melo yi muy yoon yi mu jaar étape yi ci biir maanaam melo yi ku ci nekk na muy mel ba nga xam ne lu mu gis du ko jaaxal bu demee itam ba nga xam ne faral nay gis gént yu bari ci lu xam lu mu doon war nay dellu ci koo xam ne moom la laaj bu demee itam ba am jamono boo xam ne xam nga nit dañu koo bind ci tur yàlla yi nit ku nekk am na tur ci turi suñu borom yi ñëw ci alxuraan muy juróom-ñeent ko juróom-ñeent ci maanaay tur yooyu nga xam ne mooy melo yi suñu borom jëflante jaam ne nit ki bu fekkee ne tur wi not ci moom mooy alxaniyu day nekk nit koo xam ne léeg-léeg lu mu farlu day dana gaaw a yëg boppam dana yëg ne li mu am doy na ko te fekk doyu ko see ko traité bi rek moo ko mën a xamal ne lii moo waral nga fase nii moo waral nga gise nii waaye nangam ak nangam ngay def ngir mu dañ bu demee itam ba dana dem fekkee ne tur yàlla lay si kar dana dem ba nga xam ne itam seytaane dana ko tàmbalee fooyee dana gis loo xam ne dana jàpp ne moom àgg na fu nekk seefu traité bi rek mooy mën a xam fu mu toll bu ñëwee mu leeralal ko xamal ko lu muy war a jëfandikoo ngir mu mucc ci loolu ba dem ba fi ñu ko téyee fi ko seytaane téye woon mu wees ko dal dem naka noonu day dem itam ba nga xam ne day dem ba gis ne tur yàlla amul njëriñ te loolu yëpp ci ay melo yu tur yàlla la day dem ba gis ne amul njëriñ ba di ko bëgg a bàyyi wala muy tàgg wala mu ne li may seet dina ko gis mukk wala mu ne li may ñaan dina ko mukk bu demee ci seeku traité bi nga xam ne borom xam-xam la dana ko xamal la waral loolu ak tolluwaay ba ak la koy dindi ak kañ lay dañ ak na mu koy dindee ak bu ko jógee la muy fekk fa muy jaar yëpp dana ko xamal kon nag nit ki devoiram bu njëkk la mooy na fexe mucc na jéem a xam loolu mucc li wàcc moom lépp nit dafa ñëw ci adduna ngir jàng bu ëllëgee day tari kon mu ngi tàmbalee ci ni ko sëñ Tuubaa tëralee ñu ko waxee rek te yi bind yëpp di jàng mu jàng ndax ba mu waxee ne suñu borom nee na ko lépp loo bind moo ma gën a bind alxuraan ak xadiis nee na kat waaye kat mu ne li ma bind ngir xam ne lislaam bokku ci loolu moom farata la gannaaw nag farata la moom mi xam ne bu nekkee xam ne nekkee ci moom farata ñii xam lu nekk na ci ñoom farata kon nit ki ne jéem a xam lislaam ndax ku xamul lislaam sax doo xam tasawuf te ku xamul tasawuf itam dana jafe ci yow nga xam yoonu murid bi ndax yoonu murid dafa am biir ak biti biir bi ñëpp gis na ko biti bi ñëpp gis na ko waaye bari na leen lënt ca biir li lënt ci biir mooy baatin bi nit itam balay mën a jëriñu njëriñ la mat dëgg li mu nekk mu xam biir xam biti bi te amul dara loo xam ne li ñu nit ñi mënul a xam la li mu jéem a xam rek a am waaye bu ko itteelee li jéem koo xam dana ko xam kon borom laaj boobu loolu laa amoon ci lu mu war a tontu ci bi ndax jamono bi gàtt na te xëy na am na beneen laaj xaw ma sax fi mu ne temps bi ñu impacté jeex na wala déet ndax amul dinañ laaj ndax amul yeneen laaj beneen waaw sëñ bi dama laa bëgg a laaj rek bi nga waxee jiw parce que bu fekkee tubaab la mooy maanaam amutoo benn suñu spirituellement boo amatul suñu ah mu ko laaj ah waaw boo amatul suñu dafa leer dafa leer normalement war ngaa nekk parce que très bien yoon ci sallallahu alayhi wa sallam ci wax miracle maanaam mën nga koo def daa nekk sax décollé boobu yàlla maanaam
jógu ko daal. waaw comme idée bu ñuy lancé. jógu ko. te maanaam jàpp nga miracle te jógu ko jàppal nga boobu. donc mën ngaa nekk. boo nekk pur rek. comme li nga wax ma xam na di nekk nga fin. te yow pare ci leen rek nga wax. jërëjëf mu leeral la ko defe naa ne sax dese ngaa dégg li ma wax ndax dama ne waaw ba tey àggale. am na lu mu xamul ko ci. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent la moom yonent dara am dugg. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara rek. yor ay waaw. yor ay waa këram waaw. di lépp daana ko def. jàppal loolu amoon na wala. jàppal. jeex na ba dégg ñu ne sëñ Touba amu ko woon. te donc. boo seetlu ñu yàlla ci yëpp ba ñu aadama ak ñu baax ñëpp. te amul fan ñu ko war a dund. lu tax sëñ Touba def ci boobu. est-ce que bu ñu ko waxee sëñ Touba ndax sëñ Touba dafa moo ko waral boppam. bu ko sëñ Touba waxaale boppam. alors que en ce moment sëñ Touba ban nature la am. ci loo mën a wax. sëñ Touba comme li ngay wax. mënoo ko xam ndax il faut nga tolloo moom. te tolloo ko pour nga waaw léegi diggante pureté ak sainteté dama waxoon ne sainteté maanaam wilaaya laa doon expliqué ma ne tubaab xamul wilaaya sainteté la xam sainteté mooy pureté mooy fondement wu sainteté na nga pur maanaam sa xol na pur ci bu mu am naafeq bu mu am rëy bu mu am ngistal bu mu am bëgg adduna bu mu am bëgg lenn loo xam ne luy ñaawal la waaye nag des na mën ngaa ñàkk sikk yooyu yëpp te amuloo bëgg yàlla ndax arab moom dañu wax taxliya ak taxliya mooy lan mooy raxas ba mu set taxliya mooy duy nag léegi ki nga wax ni nga gisee sainteté li tax ma ne la wóote naag wilaaya ndax tubaab sainteté la ñu xam ndax pour ñoom wàllu saint lañ koy wax ah littéralement baatu sainteté yëmul ci pureté ndax pureté nit ku nekkul saint dana am pureté moo di xol bu set la am bu laab boo xam ne benn mbon nekk ci waaye nag def na am yàlla mooy raxas nga sa ndab ba noppi waaye defagoo ci dara kooku mooy taxliya def na nag taxliya bi nga xamee ne summi nga sagar yi nga solol sangu ba set xëy ko leen def na sañte mooy taxliya def nga taxliya waaye defagoo taxliya boo amee pureté war ngaa am sainteté ndax pureté mooy base bi ndax wilaaya li tax ma ne la tubaab xamul wilaaya ndax wilaaya li mu doon wilaaya mën nga ko am te sa pureté du mat ndax wilaaya ajuwul ci dara dul coobare suñu borom dong ci la aju ndax ni ñu koy faral la waxee rek ne al-majjub mujarrad mooy ki juddu suñu borom établir communication yi mu digganteem ak moom seetul la ca def ak nu mu mën a mel soob na ko may ko mu juddu ak disposition yoo xam ne day daal di jëm ci yàlla waaye bu leer gi dikkee dana ko ëpp doole ba nga xam ne du mën a xam sharia du mën a jaar ci nit kuy wut yàlla mën a jaar mu mel ne rek ci doon nelaw ñu buuf ko fii sax ko ndànk yóbbu ko ba Paris mu yeewoo fa mënu laa wax lu ci yoon jaarul ci yoon wi moom gisul lu ci yoon xamul nu mu demee mënu la tegtal kenn nit yoon wi ñu war a jaar ndax jaaru fa kooku mooy majjuub saalik nag mooy ki nga xam ne bu mu defee jihaadu nafsi maanaam la guerre sainte spirituelle xeex naag ay jikkoom yu bon nag jikko jëpp yoo xam ne sharia sib na ko ak lépp luy dox digganteem ak yàlla voile yi kiiraay yu dox digganteem ak yàlla yëpp dañ des na nag liggéey ba am ngërëmal yàlla bu fekkente ne liggéeygul ba am ngërëmal yàlla waaye suñu borom sàkk na ko li tuddee un sixième sens alxawaasul xam juróomi sens yi am na beneen moom boo xam ne diggante ko lu ko suñu borom di xamal la ak lu mu koy mënal ak lu mu koy sant mu nekk diggante ak borom keneen xamu ko moo tax ma ne la saint ak wali du benn wali ku la ne wali mooy xaritu yàlla ki nga xam ne yàlla méngoo ay mbiram boo dee nit ki wali la rek saxal nga ne xaritu yàlla la boo dee wali rek saxal nga ne dana dee ci mujj bu rafet boo dee wali la rek saxal nga ne dana dem àjjana boo déggee ñu naan wali yu yàqule dañuy wane ne rek amoon na ay disposition waaye nekkul wali yu indallah nekkul wali yu fa yàlla kon loolu du pureté rek
pureté fondement la faw mu am parce que nit ki faw pour mu àgg ci yàlla dëgg ndax wàllu yi nga xam ne flexible la am na lu ko manqué ndax infirmité la am infirmité spirituelle boo xam ne moo tee mu mat ndax dañ ne alkaamil man laa yusul umuru maarifati yi noora wariihi kaamil dëgg mooy ki nga xam ne sañ-sañ bi mu am ak lépp ni Sëñ Tuubaa teewul dafa di xocc di jaamu yàlla boo xam ne ñu di caaxaan mënu ko ak may bi mu am ak sañ-sañ bi mu am ci yàlla ak lépp teewul daf koo teg fee mat kooku mooy noonu lañ tuddee kaamil kooku nekk pur rek pureté mayewu ko li tubaab tuddee sainteté mayewul loolu faw mu am leneen lu ciy dolli aussi loo xam ne day jóge ca àll ba ñëw te mooy lan mooy bëgg ku ko yàlla bëgg ca azal bëgg nag ñaar la am na al mahabbatul xaasa ndax al mahabbatul am moom lépp lu yàlla bind am na ca yàlla bëgg na ko lépp loo gis rek yàlla bëgg na ko bu ko bëgg loolu du ko bind bëgg boobu mu bëgg loolu nag la mu doon doyul ngir mu mucc ndax la taxoon mu bind ko la mu ko bëggee woon foofa la ko jëmee dana ko fa jaarale ak la taxoon loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Suhayl ibn Amr nekk waxkat boo xam ne éloquent day waar jéggi dayo fu ne mu taxaw fa nit ñi wër ko muy wax ci yonent yi dul noonu di wax ba nga xam ne ñëpp seen xol day génn ci kooku muy wax Seydina Omar ne ko da nga koy jàpp nga nocc ci bëñi kaw yi doo taxaw mukk di wax nit ñi di leen arrangé ci di la ñaaw ci yow mu ne ci lu ma metti ci nit yàlla du ma metti dal ak lu ma nekk yonent lépp Seydina Hamza di ko wax ci reye te Hind binti Utba ñi nga xam ne moo gënoon a bañ ndax li mu rey baayam rey rakku baayam rey rakkam gis boppam keroog Badr bi nga xamee ne waa Madina génn nañu fekk waa Màkka dañu ne woon génn xeex bi matu ko tànn leen ñett ñu xeex ñu ci gañe ñu xam ne ñoo mën ñu bokk ci Madina génn ñu ne leen askanu leen wax leen seen askan ñu xam ne waa Madina rek ñu ne leen soxlawul leen ñun ñu soxla suñu mbokk yi suñu deret te gàddaay ànd ak Muhammad ñëw ci yéen lañu aj yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di yónni Hamza Ali ak Ubayy ibn Xaaris ñee indi Utba ibn Rabia ak Abdullah ibn Rabia ak Walid ibn Utba bu ñu dikkee Ali songoog la nit taxawul ak moom rey ko Hamza songoog Utba taxawul ak moom rey ko Ubayy ibn Xaaris nekkoon ko mag kenn ku ci nekk moom xas moom dóor sa morom jeex bu ñu ko defee Aliou ak Hamza bi ñu àggalee ñoom ñi ñu doon xeexal rey leen dal di ñëw tople ko rey kee dal di yenu kooku yóbbu ca mbaax bi nga xamee ne nag Uhud ñëw na ba loolu tax na xam ci Utba doomam Hind bintu Utba nga xam ne mooy jabaru Muawiya ibn Abi Sufyan loolu naqari na ko ba nga xam ne ku rey Hamza ak ku rey Aliou jaral na ko lu nekk ñu def lu nekk ba wax yi yongaan Seydina Hamza Hind ba mu agsee pour saafara meram mu xotti biiru Seydina Hamza génne res yi sax ko di ko yëy ndax soxar yonent bi mu dee suul yi dee ba ñëw taxaw tiim Hamza bu doon doomu aadama daañu ne taxaw na taxawaay boo xam ne mosula taxawaay boo naqaree noonu comme ni ñu ko waxee ba giñ ne lu ma yàlla dimbalee ci ñoom danaa rey ci ñoom nangami sang ci kii suñu borom dal ci kawam ci alquran ne ko bu ngeen leen tooñee ngeen di fayu leen lu day nan lañ leen tooñee rek waaye bu leen ko weesu bu ngeen mën a jéggale sax moo gën daal lay xuppa ba yonent bi génne ci loolu sallallahu alayhi wa sallam waaye ci Hamza bi nga yonent bi bu mu génne teewul mu daal ne suñu borom day du boole ci biiru Hind boobu dereti Hamza ci refam yi mu doon sàqami ak safara ba noonu la Hind mu jëttu bokk ci saxaaba yi kon xam ngeen ne àjjana la jëm nga xam ne kon jëf ni ñu waxee ne jikko ju rafet boroom jëf mën na ko bañ a lor jëfam du ko lor ci li gën a bari ci jamono jëfam du ko lor nit ku rafet jikko dëkk Hind moom caay ma yàlla baal sax maa ngi wax caay ndax ci saxaaba yi la mu jubóog ak loolu mu def yëpp astaghfirullah al azim ak loolu mu def lépp rey na Seydina Hamza xotti biir bi xuuf nopp yi xuuf tuñ yi xuuf bakkan bi nas ko def ko caq ak teqal ma ak jara ak yooyu yëpp taxul suñu borom moom fas na yéene ko mu mucc rek dem àjjana te du dem safara
loolu la ko suñu borom xëyre ci jëf joo xam ne boo ko dee seet moo gën a ñaaw ci jëf yi mooy ku dee ba noppi nga xotti biiram génne res bi di ko jëy di ko sàqami waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dereti Hamza jooju dugg ci biiram du mën a ànd ak safara mukk ba noonu la tuubee mucc xam ne kon sainteté leneen la maanaam mën nañu intervention wu yàlla la moom ci nit ki amul charte de kenn mënu ne wàllu nii lay mel wala nee wala nee mooy ku soob yàlla rek mu def ko wàllu yi kooku wuute naag pureté mooy wilaya bu ko ma sainteté wilaya laay wax wilaya mooy nit ku xaritoo yàlla buñ ne ulama en tasawuf def nañu effort yu nekk pour firi ko ñu ne wàllu mu ngi dugal al muwalaat mooy ko yàlla méngoo ay juróom ñi ne man tawalat a'maluhu as-salihat mooy ki nga xam ne bi ñu taxalluli sayyi'at yi mooy ki nga xam ne ay jëfam yu rafet tësoo na te benn jëf bu ñaaw dugul ci diggante bi ñenn ñi ne al waliyu mooy tekki rek kilifa koo xam ne kii yàllaay kilifaam yàlla moo nangu ak kilifam yoral ko boppam yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne pour tekki lan mooy waliyu moo tax man la tubaab xamul li arab di wax waliyu ci l'islam kon ñoom un saint la ñu xam un saint buñ ko seetee mu ngi dellu ci jikko yi ak melo yeeg jëf ji loolu zahir la waaye sur ba la ci biir la suñu borom nam ma ëllëg kooku moom sainteté dugg ci pureté dugg ci leneen dugg ci coobare yàlla rek la ci la aju bon ñaareelu question bi loolu moo taxoon ma ne dama waxoon ne waliyu ci boppam tubaab xamu ko saint la ñu koy wax te sainteté moom li mu doon pureté ak maanaam set ak yéene ji rafet la moom la ñu tuddee saint mais wàllu yi nag mooy ki nga xam ne yàlla moo ko xaritoo moo ko def xam ci bopp xam na ay ñaari point yi ma la waxoon nga gardel ma ko ci laaj bi miracle lu ma waxoon miracle dégg avant loolu waxoon nga miracle ma ne maanaam bureau est-ce que am doo mën a def miracle voilà miracle nañ wax miracle nañ wax produit nañ wax maanaam ci arab xarqul aada bi mooy loo xam ne ni baaxoo wuñ ko woon nga def ko wala maa wuñ coow bari lañ ci indi coow bari lañ ci coow daañu wax ni wa bal karaamaka bi kulli fasiqin da'ban wala u'tiya kulla xaariqi na nga bañ karaam pour bépp fasiq bala ñuy jëli ci fasiq mooy lan bul nangoo askane benn karaama ci koo xam ne ci fasiq la même su ko suñu borom joxum kattanu opéré miracle bu mu mën a doon itam miracle boobu duñu ko tuddee karama ndax miracle wala produit buñ ko seetee dafa am ay catégorie njabara ngi ci biir li ñuy wax istidraaj ngi ci biir mooy jay ku yàlla jay comme Firawna miracle yi daan opéré suñu borom a ko jay ngir fa mu ko bëgg a jëlee ëllëg bu jaar ca yoon wa du ko moy jël gannaaw loolu it am na li ñuy wax irhas yonent lañ koy def yonent koy indi mais yonent bi ñu yónnee duñ ko mu nekk xaleel suñu borom def ay kéemtaan ci moom ngir di miinal xolam li mu jëm ëllëg ak di ko encouragé muy def ay kawte loolu irhas lañ ko tuddee ba tey bu fekkente nag dem na ba ñu yónni ko moom lañ tuddee mu'jiza wala maa ngi am ci ñoo xam ne nee ñu comme ni ko suñu waxee ci misaal ci naan su ma fi mu'jizatu nabi yajuz fi karamatul wali lépp loo xam ne ab yonent def na ko ci kawte wali mën na ko def wala maa ngi wax loolu ñu dem ba gën indi ci dugg ci détails yi nag na fekk muy karaama boo xam ne muy kéemtaan boo xam ne yonent ba ko defoon dafa ne keneen dootu ko defee mukk sama gannaaw mu bañ a mel ni alquran parce que alquran mu'jiza la maanaam kawteef bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku nekk xam ne amul benn wali mënatu la indi alquran ndax alquran benn la bu mu mel ne noonu itam bu mu ñu ne nag nangu nañu li ñuy wax ne kéemtaan bu yonent def wali mën na koo def ci kaw charte yi conditions yi ñu tëral waaye nag nanu nangu ne wali bu def karaama boobu moom ak karaama bi mu def ci xawaare si maanaam ci xarbaax yi yonent ba mu teg tànkam ci jéegoom la ndax wali bu nekk am na yonent boo xam ne yaa ngi kallimu ci ndikkam ni ko sëñ Tuba waxee kullu waliyin zu tashabbuhin abat bi zeyli man arsalahu xaqu laxat ñu ne alxayu samat kon bu fekkente ne wali bi def na karaama boobu mu def dañ koy limaale ci xarbaax yi yonent ba nga xam ne tànkam la teg ci kaw dëggub yonent booba kon mu des nag li ñu tuddee miracle li ñu tuddee kon maanaam li ñu tuddee charisme mooy karaama li ñu wax karaama léegi karaama mooy lan kon xam nañu kon génne nañu njabar sànni fële du karaama
irhaas mooy li yonent bi def te yónnee duñ ko dindi nañ ko teg bokku ci tuddi nañ génn nañu istidraaj mooy jëy bi suñu borom di jëy nit koo xam ne du nitu yàlla di ko defal ay kawteef itam dindi nañ ko ci mu def nag léegi jullit bi nga xam ne du yonent buy ñëwi du faasiq du itam ki nga xam ne moom la ñu def istidraaj dañ koy jëy du ci ñoom ñëpp kon kawteef bi mooy lan wala maa wuy séddale xeetu karaama lu bari wala lii bi dana jaamu yàlla ba nga xam ne lu xelam dem rek loolu am lu amagul mu def ci xelam ngir bëgg ko rek loola am kooku karaama la wala du karaama ñu ne kooku mooy ndeyi karaama yi ñun nag wàllu karaamam yan condition lay am ndax fu ko neexee rek sañ na koo def wala bu la ñu ne nag wàllu yi ba tam ay catégorie lañu am na ci wàllu yoo xam ne sañ ñu def karaama ak ñoo xam ne sañ nañ ko waaye duñ ko def mukk wa minhum man laa tabiinu abadan lahu karaamatu bu lexal ma daal comme ni ko suñu waxee ci masal bi junaan am ci ñoo xam ne ñii dañuy def karaama te xaaja bu ñuy àgg ca àgguwaay ba nga xam ne kon karaama ba tey li ñu tuddee maanaam buñ nee fulaanu fiya tasarrufa jox nañ ko soppandiku ki ñu ko jox mooy ki nga xam ne day opéré ay kawtéef daanaka lu gën a bari ci Cheikh Ahmadul Badawi dafa daan fekk nit koo xam ne mu ngi ci guerre ci réew yoo xam ne mën nañoo dox nangami weer te duñ fa àgg ñu boole ko ci prisonnier de guerre yi ba yeew ko mu daal di ko cëxit fëkk ko teg ko fa mu dëkk léeg-léeg kooku dana toog li des ci dëkk biir di ko miir ndax gaawaayu fëkk bi ñu ko fëkk dana di wëndeelu ci jamono gannaaw bu ñu ci jógee di seet ku nekk ci tiis mu xettali la yu bare ku mel ne Ibrahima Dasuuqi bari na si ñoo xam ne dañ koy am na ñoo xam ne àgg nañ foo xam ne dara mënu koo weesu ci doomu aadama ku dul yonent te duñu mës a def benn karaama bari na ci am na si ñoo xam ne dañuy dem ba karaama bi nekk ñoom farata ñu soog ko def nga xam ne mënul ñàkk benn muy xettali nit wala xettali lislaam ci boppam xettali ki nga xam ne dafa xam ci xarbaax ak fa mu nekk ci kéemaanu yàlla ne lii nangam la ku ci nekk wax nga dëgg lii rek la mën a doon kon mënuñoo wóote mën nañoo wóote ay méthode ñoom ñu nangu supériorité prophétie ci kaw philosophie ci yenn anam moo di prophétie maanaam yonent yi suñu borom may na leen ñoom ñu mën a wàcc ba tolloo xeli nit ñi mën a indi ay cérémonie yoo xam ne mooy dugal jaamu yàlla gi muy action yu nit ciy def muy def dara ci xolam ndax philosophie ñoom li gën a bari ci jamono duñ leen comprendre ci seen temps dañuy ne ba dem ñu seet liñ bindoon ak yooyu naan temps il était grand nangam la xam nangam waaye duñ mën a déggoo nit ñi sax te yonent yi ñoom dañuy mën a jaxasoo nit ñi li ñuy indi ñu mën koo indi leen ko ci niveau bi ñu toll dugal ko ci jëf joo xam ne ci biir jëf de buñ koy jëf lay jëf li muy jëf ci ñoom di setal seen xol di leen soppi ba yóbbu leen ci koo xam ne bu dul woon loolu duñ ko mën a àgg foofu rek la ñu nangoo ne loolu moom yonent ko mën te philosophe mënu ko waaye leen li ci def lépp néewuñu nanguwuñu ne benn yonent mu féete kaw benn philosophe boo xam ne philosophe dëgg la li ñu taxoon di wax sax bokku ci loolu moo di karaama heure bi dafay bëgg a jot waaw karaama kon ajuwul ci mi nga xamee ne nit ñi noonu la ñu wutee ci seen i xalaat ak seen i jëf wala ñii noonu la ñu wutee ci seen tempérament ñii yàlla def na leen moom man laa tabinu abada lahu karaamatu wa bulleexal mada ni ko sëñ waxee ci masalik am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy def ay karaama dégg nga ak te àgg duñu sax ca àgguwaay ba ak ñoo xam ne duñu def mukk benn karaama te àgg nañ ca dayoo àgguwaay ba ñooñu kon karaama kon mën naa ne la ne wutu nag lu mu'jiza maanaam miracle u yonent ci lii miracle charte nañ ci koy def na wootee ne yonent la te na ko indi ci jamono bi nga xam ne ci lay wootee te bu ko dee def bu ko ay jëfam weddi bu ay jëfam weddi li muy wax maanaam bu mu woote ak njub di jàngal ñuy njub ba noppi mënu ko mu dëng lu muy tere nit ñi ne leen di ngeen ko def mu baaxul ba noppi moom mu di ko def loolu bu mu fi am loolu lañu sàkk ci mu'jiza karaama nag bu mu nekk istidraaj bu mu nekk irhaas bu mu nekk itam njabar yooyu nag waaye ajuwul ci martaba wali bi mais am na wali yi jaar ci kaw ndox mi te wali yi leen gën dee nañu ci mar rey na leen kon loolu moo lay xam ne yëf yi yu xóot yu làkku yu jaxasoo la yoo xam ne yu naqaree lu jënt la suñu borom a ko bëggee noonu doxale ko noonu pour mbiru karaama noonu lu ci def
mbiru Sëñ Tuuba suñuy xam ne bëgg na ci dugg li may waxtaan ak yow moo di mbirum wilaaya mbirum nubuwa xam nga dañu ne yonent day wàcc wala yi di yéeg lu maanaam loolu yonent lu mu gën a niroog nit ñi rek ndax nit ñi mën koo roy ndax lu mu mën nit ñi mën ko ndax jàngalekat la jàngalekat lu xam-xamam bari bari day wàcc ba tolloog niveau classe bi muy jàngal di leen jàngale na gën noonu la yonent nag kon yonent mën na xam lu bari xam loo xam ne lii nit ñi duñ ko mënuñu koo xam waaye day wàcc ba fa ñu toll yonent yi kenn moo ci wuute woon ak nit ñi tuuti mu di yonent Yàlla Isaa xam ngeen genn wàllu malaaka genn wàllu nit teewul daana lekk li nit ñi daan gis lépp daana ko def waaye bi nga xamee ne ku far makkate yi dañu xaw a jiingat yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti naan koy yàlla lu tax yónniwul malaaka lu dul di yónni mu ne yónni nga xam ne Abdul Mutalib Abu Talib kii nekk Abdullahi mooy sa baay am na ci yaay yooyu rek ngay lekk fii di ñàkk léeg-léeg du am di dem ci marché yi def yi tax loolu wala ja alquran yi wala ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala albasnaa alayhim maa yalbisuun mu ni mu xamal leen ne ci mu war a yónni ci yéen dafa war a bokk yéen niroo ci yéen yëpp wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bilisaani qawmihi liyubayyina lahum nga xam ne lu mu def da ngeen ko ci mën a roy nga xam ne day nekk seen roywaay day yëg xiif di yëg mar di ñàkk di sonn di gaañu di fàtte di bëgg lu amul di fexe lu dul sotti ñu àndal ñu di leen rey moom it ñu di ko rey loolu lépp yem ci ñun képp matut yonent mooy loolu moo tax yonent bu ci gën a néew nee ñu miracle moo gën a fort ndax bu fekkente ne léegi da ngay sant nit service am na mandarga moo ko war a jox pour ñu xam ne kii kat buur bee ko yónni ki nga xam ne moom jëmmam ak xereñ yi moom léppam doy na ba soxlawul loo ko jox moo gën a fort te xaalis ñoo xam ne koo gën a téye comme misaalu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa bari day gudd ay détails la moo tax moo mën a misaal loolu wante pour ñu xam ne rek yonent moom fee dañ ko teg kon moo tax ñu ne day wàcc lu mu gën a niróog nit ñi noonu la gënee waaye nag wuute nañ ci wuute naa ñu ci biir lu bare bari lu sore yonent doomu aadama la suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ci nit rek la sàkk xalifa ku ko wutu ci kaw suuf nit dafa am mat boo xam ne moo fa gën a mat malaaka gën faa mat jinne gën faa mat lépp lu dul moom loolu moo tax yàlla tànn ki ko gënal ci mu yónni mu di nit kon melo nit yëpp la war a mën a am ndax lépp lu nekk ci kaw suuf am na lu waral mu ne fi ki nga xam ne nag moo mën a matale yëpp li fi ñam mu mën cee lekk li fi dox mu mën cee naan li ñu denc ci biir suuf mu mën koo génnee jëriñoo ko mën a bay mën a dékku taw mën a aajoo mën a xam yërmande yàlla ci lépp lu mu bind kooku mooy doomu aadama bu fi malaayika yi nekkoon yooyu yëpp du feeñ même pétrole bi ci suuf biir suuf du feeñ bi nga du soxla lampe électricité yëpp te yooyu yëpp am na lu ko fi yàlla indee ci xikkam lu mu ci santaane ak lu mu bëgg ñu def ko ci ndax li nga waxoon wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi am na ci gannaaw loolu ay secret ay sirru yu xóot yoo xam ne mënu su ko waxtaane wante doomu aadama moo mën a nekk xalifatullahi fil ardi bi ko yàlla waxee malaayika yi ñu dem damay tàkk xalifa ci kaw suuf fekk na malaayika yi daanañ fekk ñu fi daan dund ñu mel ne ay nit yoo xam ne dañu daan def ci kaw suuf reyante ak sàcc ak moy ak mbañante ak def yu nekk ñu xiyaat ñi muy bëgg indi ci ñooñu ñaan ko affecté dafa mën a sudi taw sutma wala mu fab jam di ko lu xabbi ci la da nga fi indi koo xam ne day def sobee ci kaw suuf ak di fi moy ak di fi reyante di sotti deret ak yooyu te ñun ñi nga xam dañoo sell duñ lekk duñ naan duñ def lu dul di la jaamu loolu ñun nga wàcc na yàlla ne leen aalamu maa laa ta'lamuuna moo tax wa allama aadama al-asmaa kullahaa mu xamal aadama jumtuwaay yi ci kaw suuf ñoom mënuñu koo xam leen lu ci nekk mu wax leen la muy jëriñ ak na nga cay sant yàlla ak na muy matalee maanaam nekku adduna ci kaw suuf ci suuf si xamal leen loolu lépp ñoom ñu dellu nag ci seen borom soog a tuub xam ne yàlla li ñuy wax ne inni a'lamu maa laa ta'lamuuna li ma xam xamu leen ko wan na leen ko bu baax ci gàttal ci nu mu gën a gàttee moom laa indee loolu kon yonent pour mu mat li ñu tuddee al insaanul kaamil ci yonent lañ koy donnee loolu moo tax waaye ak matam mooy nite di nit ci wet gu nekk ba nga xam ne kenn mënu la gis ci moom lenn loo xam ne du yëfi nit mu des wàll yi wàll lan la wàll yi itam doomu aadama la ndax dafa war a nekk xalifatullahi fil ard ndax bu àggee ci martaba kuntul xawsu mooy xalifatullahi fil ard mooy wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si bi gën ci bindi sallallahu alayhi wa sallam toogoon di atte jamono ci baatin moo fay toog kon kooku faw mu nekk xalifatullahi fil ard mu leer mu ne léegi nit du malaaka
nit du jinne bu ñu jàppoon ab yonent yeew ko fi wala ñu tëj ko ñu bañ ko jox lekk bañ ko jox naan bu nu amee semaine bu ñëwee bu ñu ko seetee fekk mu dee lu fa wàll yi bu def jihaadu nafs ba àggale ñu denc ko yeew ko fii bañ ko jox lekk bañ ko jox naan mu am weer bi fekk muy noyyi loolu lan la mooy wàll yi dafa am ci perfection maanaam ci leen lu desoon loolu desoon mu di ko jéem a mottali ci boppam ba toggoo ay coono ak effort yoo xam ne tàmmal na ko mu mën a wéy ci loo xam ne ñi ci def mënuñ cee wéy yonent aajo woowul loolu moom nit ma ne ku ñu yónni jox ko lee sax demal joxal ci diw léppam pare na lu liñ ko yónni rek accomplir mission boobu rek moo ko def suñu borom sant ko leneen ci wetu jikko léppam mat na ci wetu xel léppam mat na aajowul jàng aajowul dara wàll yi bi moom yooyu yëpp aajo woon na ko waaye nag day jaar foo xam ne ngir bëgg a dindi li tubaab yi tuddee maanaam nasaraan le péché originel l'islam dàq na loolu wala tasiru waziratun wizra ukhra alquran wax li am kay moo di humanité insani ci boppam. Bonjour mes chers frères et sœurs. Je suis ravi de vous accueillir sur ma chaîne YouTube Dimension Islamique Spirituelle. Aujourd'hui, nous allons plonger dans une des sourates les plus puissantes et les plus éloquentes du Coran, la sourate Al-Waqi'a. Cette sourate est remplie de leçons et de bénédictions pour ceux qui la récitent et la comprennent. Dans cette vidéo, nous allons explorer le sens profond de cette sourate, ses enseignements et les bénédictions qu'elle apporte. Alors, restez avec nous jusqu'à la fin pour découvrir les trésors cachés de la sourate Al-Waqi'a. Ce secret, une fois pleinement intégré à ta vie quotidienne, deviendra l'une des clés les plus précieuses pour une subsistance abondante. Mais ce n'est pas tout, il ouvre également les portes de l'accomplissement dans tous les aspects de ta vie. Mais qu'est-ce donc exactement cette sourate mystérieuse que chacun de vous demande actuellement? Laisse-moi t'éclairer sur les bienfaits et les miséricordes de cette sourate. La sourate Al-Waqi'a est un véritable joyau du Coran. Elle aborde l'événement, ce moment inévitable où chaque âme sera confrontée à son destin. Mais ce n'est pas simplement un avertissement sur le jugement dernier, non, elle va bien au-delà. Imagine-toi être un voyageur traversant les vastes étendues du Coran. Al-Waqi'a est comme une oasis au milieu du désert. Elle nous offre une vision captivante de ce qui nous attend après la mort. Cette sourate décrit les joies du paradis, un jardin luxuriant où la piété et le dévouement des fidèles sont récompensés. Mais il nous rappelle également les conséquences des actions néfastes et dépeint de manière vivante l'enfer pour ceux qui s'écartent du droit chemin. Il est à noter que la récitation de cette sourate n'est pas seulement une pratique rituelle. Il nous invite à réfléchir à notre propre destin, à nos actions dans cette vie et à ce que nous espérons trouver dans la prochaine vie. C'est une source de réconfort et d'espoir pour les cœurs troublés, et une lumière dans les ténèbres de l'incertitude. Imaginez cette sourate comme une source d'eau pure dans un désert aride. Elle nous rappelle les riches récompenses qui attendent les fervents croyants dans l'au-delà avec sa magnifique représentation des jardins paradisiaques et des joies qui les attendent. Mais il nous avertit également des conséquences si nous nous égarons, avec des représentations graphiques de l'enfer pour ceux qui continuent de désobéir à Allah. Par conséquent, lorsqu'on vous demande de réciter Al-Waqi'a à chaque fois que vous priez, c'est comme si on vous avait donné une clé pour ouvrir la porte de la miséricorde divine. C'est une opportunité de nous rapprocher d'Allah et de lui confier nos préoccupations et nos désirs les plus profonds. C'est un puissant rappel de la grandeur de notre Créateur et de sa promesse de soutien à ceux qui le recherchent vraiment. Le premier hadith rapporté par Abu Huraira indique que ceux qui récitent la sourate Al-Waqi'a chaque nuit ne finiront jamais pauvres. Cela signifie que la récitation régulière de cette sourate est considérée comme une protection contre la pauvreté matérielle, et ceux qui maintiennent cette pratique bénéficient de la providence divine et ont accès aux nécessités de la vie. Cela montre que ce n'est pas à eux de l'adopter. Il est également affirmé dans un hadith, tel que rapporté par Abu Huraira, que quiconque récite Al-Waqi'a chaque nuit sera protégé des besoins et des difficultés de la vie. Cela signifie que la récitation de cette sourate fournira une protection contre les épreuves, renforçant ainsi la foi qu'Allah est capable de répondre aux besoins de ses serviteurs et de les soutenir dans les épreuves de la vie.
En troisième hadith, Abdullah ibn Mas'ud a déclaré que les moyens de subsistance des personnes qui lisent Al-Waqi'a chaque soir deviendraient plus faciles. Cela indique que la récitation régulière de cette sourate peut conduire à de meilleurs moyens de subsistance et que ceux qui s'engagent dans cette pratique peuvent bénéficier de la générosité divine et de moyens de subsistance accrus. Alors laissez-moi vous montrer comment utiliser ce secret pour demander l'aide de Dieu pour résoudre vos problèmes. Il est important de réaliser que seul Allah peut résoudre vos difficultés. Ensuite, il faut être patient et concentré en récitant cette sainte sourate. Mettons en pratique cette révélation secrète. Après chaque prière, intégrez la récitation de la sourate Al-Waqi'a à vos rituels spirituels. Après vos prières du matin, prenez le temps de réciter la sourate 2 fois et donnez-vous l'occasion d'exprimer vos désirs les plus profonds. Récitez cette sourate 4 fois après la prière de l'après-midi et 6 fois après la prière du soir. Enfin, après les prières du soir, prenez le temps de chanter 5 fois. Nous vous recommandons de suivre cette pratique pendant 7 jours consécutifs pour vous assurer de respecter toutes les conditions susmentionnées. Après chaque récitation, n'oubliez pas de transmettre vos souhaits et vos besoins à Allah. De cette façon, vos souhaits seront entendus et exaucés. Après avoir récité la sourate, répéter ce processus renforcera votre connexion avec Dieu et ouvrira la porte des bénédictions dans votre vie. Que Allah réponde à vos prières. La sourate Al-Waqi'a est une sourate puissante qui nous rappelle les réalités de la vie après la mort et l'importance de se préparer pour cette vie éternelle. Elle nous enseigne des leçons précieuses et apporte de nombreuses bénédictions à ceux qui la récitent et la comprennent. J'espère que cette vidéo vous a donné un aperçu de la profondeur et de la richesse de la sourate Al-Waqi'a. N'hésitez pas à partager vos réflexions et vos expériences dans les commentaires. Merci de m'avoir suivi et à bientôt sur ma chaîne YouTube.